délégué. Délégué. Baye. Ah, wow. Baye la kay. Ah, ma jëri ko. Ay sali bébé. Baye na mëna la. Ah sali na ma la raw. Ma bay ci lan nga né. Ci na ma ba won rek. Xana nga jëgi sé. Yag na? Naka ñabot bi? Sant Yalla bu yor. Alhamdullilah. Ba jam. Pare pare tagi rek. Ay. Bébé. Ah wow wow. Ñetti fanu koor, day pare koor. Dag ma ci xé. So jeex ko del ba xalaatu ba non la tamit bobu ligi yang muy xol ci ko ba ci sub dire ay dana la wal ci la duma la xol la ci la lay def fi ah ay da yow tamit nak sama keur baye nga may laj dumay def fi suba la joge sa keur kuma ma won na ma carrément papa da la fassé eh won na ko lalal bant lalal bant ha ha ma lal ay da feugal say nopp ma jiw ci li bant babu ma na wax ma na babu na door nak duma la door waye fassé dafa reuy yow lu tax nga reuy ay wax wa xamna waye da yow ba nga ñëw no ma féké def sa temps bu baax han def sama xéetu jongoma ay da jongoma na la wara mel def sa tok mu so rek daal di tok wa kay ay da man nuru na la ku ñuy fassé ah lolu mu yéem man ma wax la ñaari baax man ma juggé sama kër ñëw fi pour sama xam na yow amuñu nebo pour sama ni jaay xam sama dégéré xam man la sama valeur ci kër ga togg bu neex man la ku dubé tam ci sama loxo ba mom mi may seuyer mu xamal mako yow wolu nga sa bop dé ah bu baax mo lool mom kenn waxatu ko ku dubé mom dafa tambu ci sa ah kon yow gis nga lool ah ba yag na la ci eba yow da ngay morom yi gone yi waxu ma ak ñi nga ma seer ah cha bay ba dama waxul lo xam nga luma wax ma xam nga ni yow man li nelaw ci man ya koy yé ah man de dana ni beuret lenn rek la bëgg da japp ben jour rek ñew ndogu cinéma li kessa lay wër waruma leneen invitation ah ba muy mom dafa jara laaj accordé kon jeex na atum rek ma ngi ndogu ba mu neex waxuma lol de jappal bi nga tuddo sa mbay ak sa bay ba tay bo ñewé sama kër di nga ndogu ndogu lo xamné ma so ko ndogu ah bay nekkati jamm rek ma ngi lay deglu de ba bay dem nga ni kon ma ngi lay baye xel de bay motax nak ma ñew pour bu ma gisul xam sama place motax li nga tok ni nak day metti ci mom ay way gisagul dara day metti ci mom de mané gisagul dara dina waxu ba fi ñew ne ma ci lo mané kon na mu ne ma gañ ni bi kër ga yow yaakar nga lo tay mak la sama ni jaar fi la ma tek ci pakana may kaani ni xam ni kaani pacal pacalam waye dal suma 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 sañoon do pousé mettre da ngay tok rek le lepp so ay da ay da waye sen ni jaay dina ñew dima def ñew rek oui ma xana ko lima def ni fem la hein xifa ni leen bëgg ray nak chaque jour information yi fekk ma fi ñu ngay dé waxit nak ñoñu nonu may baña tuddu sen tour ñama fa bay deug la duñu tok duñu raxas duñu bal di jaay di jaay rek fa na aka gaaw ay nelaw ko julé ni mo ko fe mëna nelaw wala non Nam papa ba yow da nga dul ñew bismillah wayo lan mo la bo rek sama bax dem ak ñaar ñu la kat sama ñaar sedd kat fi xel bu bu fini dum chef cadre residence ba koy triangle rek bismillah eh salamatane salamatane de jotey ngeen di wax rek rew ngeen ko ah yabate Ya, aku pengen nol.
Ah, kay yak sa bay li ngeen nar xamna ko dem len jeli ci lo mo gën xam na ay bouteli la na rek xam nga ne fuk ci lo ha mo gën sa ben togu bi nga fu tok fuk gam nak la la nga am dem bëgg lek bu bay man ke nak de man mi comme ma doon jaay ëlew lek rakka ju di wax def ki wak mom ba mu mer dem dootul amati sam papam na ko soñu mu dem jeli xana kuy faral nga mëna faral sa nday.